boole woon ak daara ji projet boo xamante ne ñoo ko ànd traduire téere xam-xam yi traduire ay xasaayid Sëriñ Tuubaa yoo xam ne ay am daal la te loolu man mii sax yabal nañ ma mission au Maroc ma dem fa pendant 9 mois ànd ak sëñ Mourou Mamou Niang te loolu dara yóbbuwuñu fa woon lu édition boo xam ne sëñ Abdou Lahad moo amoon projet boobu di ko defloo Hizbut Tarqiyyah boobu temps daayira étudiant murid la ak Serigne Sam Mbaye sëñ Mourou Mamou Niang di ko taxawu man mii yabaloon nañ ma ci mission ginnaaw première mission boo xam ne Malick Aïssi ak Mourtada Mboup ñu jëkkoon dem foofu Maroc. noonu ngeen defoon aussi bi ngeen nekk woon Mermoz. Mermoz 1989 la xam nga 88 89 Mermoz dafa doon point de fracture liggéey bu màgg maanaam liggéey bi dafa barkeel daal di màgg Sicap Rydis xajatuñu foofu activités yi ñeenti junni yoo xam ne da nga daan sonn ngeen mën koo fay yàlla barkeel ko diggante 81 ba 89 ba xajatoo foofu nga jóge fa dem 150 000 jël kër goo xamante ne li ëpp ci mbooloo mi sax xëñ na fitu barab ba amuñu ko woon yaakaar nañ ne sëñ aatu xëñ na fit wi ak ni mu tëbee ñu dem ci 150 000 duñ ko attan te 150 000 yooyu dañoo dox tuuti rek jël kër ga mu dendal muy presque 300 000 yoo xamante ne moom ngay fay par mois. waaye loolu yàlla suñu borom daf ñu koo gaaw weesale ñu amal suñu bopp suñu barab ci Dakar boo xamante ne wax dëgg yàlla suñu barab la te la ko lijjanti Serigne Saliou moo ca sonn yabal ca sëñ aatu mu dox famu la mu ci war a dox ci autorités yi ba tey ji suñu daaray bopp la moo nekk fii ci Mariste. xam naa danañ ñëw ci loolu waaye fi ñuy toppalee waxtaan gi mooy bi ngeen jógee foofu itam am na ñi nga xamante ne ay étudiants la ñu woon yàlla dogal bi ñu paree seen njàng dañu leen a affecté ñi ay jàngalekat ñi ay doon leneen ngeen tàmbali di samp ay daara. waaw xam nga sànq dama la wax ne la phénomène de civilisation mooy phénomène daayira ñuy daje bis ba bis bi dellu si kenn ku ne delluwaat ca la nga nekkoon kon kenn ku ne am na noo mel boo jógee ci ndaje mi am na noo mel am na ñooy àndal am na ñoo takkool daara nag ba mu amee dafa mel nii li sëñ Tuubaa wax ci uqane wa rifqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma al wafaay bi sidqin ful uxuwaat loolu dafa baax ci booy wut yàlla suñu borom da ngay ànd ak ñoo xam ne yéen a bokk pas-pas daara ji dafa mujj créer ay activités yoo xamante ne yow lan mooy sa wéttal boo jógee université yaa ngi ci daara ji yaa ngi ci njàng mi yaa ngi ci liggéey bi yaa ngi ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci luy mu amalaat ay jëflante yu rafet dem barab boo xam ne war nga faa dem ak dundal ak bokk lii dafa doon loo xamante ne dafa tàmbalee soppi ñëpp loolu nag ba mu leen tàmbalee soppi itam bu dee koo xam ne université la ñëwoon njàngam jeex mu war a jàll ñu affecté ko masalan muy dem di jàngale ji mu génn école normale war a jàngale ji ñu affecté ko Louga wala ñu affecté ko Sokone mais dafa naan man li ma doon dund ci daara ji man mënatuma ko bàyyi kon ci lañ amee benn cellule bu tudd les anciens étudiants et sympathisants ñooñu nag cellule boobu ñoom bu ñu nekkee fii Dakar dañuy bokk ci daara ji suñ demee à l'intérieur du Sénégal wala feneen it dañuy sos lu mel ni lañ doon dund fii moo tax kon daara yi njëkk implanté diggante 90 91 kon daara yooyu ñu implanté à l'intérieur du Sénégal diggante ay Louga ay Ziguinchor ay Mbour wala Sokone kon ay daara la yoo xam ne loolu moo ko créé. ginnaaw Dakar ban daara ngeen njëkk a samp. peut-être mémoire ni de mémoire mën naa la ci bañ a tontu nii waaye boo xoolee ñi njëkk a sanc ay daara mooy ñoom ay Mourtala Sey ay lu mel ni Sokone la demoon nga xamante ne après moom mu ci la viré moom moo indi daaray Kaolack ji wala ay ku mel ni Mansour Seck moom mi ngi nekkoon daaray Louga am na ku ñu wax sëñ Touba Thioune ñoom après tamit ñoom ñu ngi nekkoon Ziguinchor et cetera donc première daara yi nga xamante ne am na à l'intérieur du pays jàpp naa ci yooyu. léegi ñu xuus dem ba ñu jógee 89 dem 1992 mu doon nag date boo xamante ne date bu marquante la ci dundu Hizbut Tarqiyyah ci li mu doon ndax daayira des étudiants mourides la woon waaye 1992 te ab ziar lañ ko tuddee Hizbut Tarqiyyah ndax mën nga ñëw rek ci contexte bi loolu amee ak nan la demee woon. jërëjëf sëñ Adrame xam nga sant yàlla bu baax lay wax parce que mbir li ci ëpp solo mooy yàlla nangu ko yàlla bu ko nangoo rek loolu xamal ne mbir la moo xamante ne ku yàlla bind mënatu ci dara day dem te dootul taxaw mbooloo mi ngi sosu ci jamonoy sëñ Abdou Lahad waaye am na mag sax mu mës a nekk ci wetu sëñ Abdou Lahad
di wax ne ndax Sëñ Abdou Lahad moo bind kayit bi nga xamante ne mooy acte de naissance su daayira des étudiants mourides nga xam ne février 76 moom moo bind tontu ginnaaw bi ñu mbooloo mi sosoo waaye taxul mu utul tur am na mag moo xamante sax nekkoon na ci wetam naan ko Mbàkke ñi utaloo leen tur mu ne ko sa yoon niwu ci waxtu wu ñu waree am tur dinañ ko am kookoon ci xëy bu xamoon na ne waxtu am tur dina mës a am mu ànd ak ñun ñu def nañoo ak Sëñ Abdou Lahad 14 ans waaye ànd nañoo ak Sëñ Saliou Mbacke 17 ans ginnaaw bi ñu jaaree ci loxol Sëñ Abdou Khadre diggante boo xam ne li muy gàtt diggante la boo xamante ne fees na dell doy na émission bi ñu àndee ak Sëñ Saliou Mbacke it 90 91 92 am na ñetti ziar yoo xamante ne yu ñu am ndax ziar dafa doonoon bis boo xamante ne ci la mbooloo mi di yeesalaat pas-pasam ak jaayanteem ak ligne bi nga xam ne naka jekk mooy démarche bi muy dox ba mu sosoo ba tey ci la koy yeesalaat ci ki fi toogal Sëñ Tuubaa loolu ku fi mës a toogal Sëñ Abdou Lahad noonu lañ daan def ba ñëwee Sëñ Abdou Khadre noonu ziar bu siiw lañ mës a def ak moom Sëñ Saliou nag ba ñëwee ak moom ziar bu ne dañ ko daan jox contenu yenn saa yi dañuy xool lu am njëriñ loo xam ne dañ naan sëñ bi nitu daara la daaraam yi dina soxla ay fas daaraam kon ay sareet yooyu sax dañ ko doon jënd. dañ ko daan jënd ay sareet daaraam yi dina soxloo keccax ñu ut ci ay conteneur ay camion daaraam yi dina kër Sëñ Tuubaa gi dina soxla ameublement ñu wut ameublement yoo xamante ne meuble de luxe yoo xam ne am nañ tawfeex sax sëñ bi moo ñu joxoon fukki néeg ak juróom bâtiment bi nga xam ne mooy fukki néeg ak juróom yi nekk Sëñ Tuubaa gi bâtiment boobu Sëñ Saliou joxoon nañu ñu yeesalaat néeg yëpp benn bu ci ne ñu yóbbu fa lal yi yóbbu fa salon yi defar lépp loolu ci ziar lañ ko daan indi nga gis tamit ci ziar dañ daan indi loo xam ne day baax ci ay daaraam ba ci ay frigo yoo xamante ne ak gaz jamono yooyu électricité àggul ci daaraam yi dañuy xool am na ziar boo xamante ne am na ci lu yéeme indi nañu loo xam ne dafa wax ne man de li ci yéeme mooy ci suba de maa ngi xëy di yónnee njaareem ngir am daa ma gestu gis ci bagage yi daa kon daa ak xalima dañ ko daan uti ji ba ay xalima mbañ fàll yoo xam ne dañ daan dem ba ci àllu Sokone yi Kaolack di fa uti ay mbañ fàll. donc seen satisfaction nekkoon li dëpp seen jëf. dëppoo ak bëgg-bëggu. di dàkk bëgg-bëggu sëriñ bi ziar nag ñu daan def itam 90 ba 92 muy màgg yàlla di ñu dimbali mbooloo mi lépp di ci feeñ moom Sëñ Saliou ci boppam nag ziar boobu bi 92 nag ci nga xam ne ci la ñu wax nañu seen mbooloo mi. doxin wi du tarbiya tarxiya la seenu turit seet naa ko ba ni ma leen tuddee mooy hizbu tarxiya daal di jël ñaari béytu Serigne Touba bind ko ci loxol boppam bu tedd bind hizbu tarxiya bindaale tamit laqante nii yaa malikil alfaza wa bittu raqi hizbakal xufaza nga xam ne ak beneen béyit nga xam ne ñaari béyit yooyu la jël bind ko ci kayit yónni ndaw mu indil ko sañaat ne ko seen mbooloo mi tudde naa ko Hizbut Tarqiyyah loolu nag ab tënk la pour gàttal waaye nii ma la ko waxee noonu la ko bindee ci loxol boppam muy loo xam ne kayit waa nga tey ji ci ca daara ja si atu sàmm di ko denc. léegi 92 comme ni ma ko waxee léegi daayira des étudiants mourides tudd léegi Hizbut Tarqiyyah ndax jamono jooju at moomu lan moo nekk li yees ak laxasaay gi nga xamante ne daara ji am na ko gannaaw ba mu xamee ne am na tur jëm nag ci gën a liggéey gu mag. waaw man de li ma gis man daal feddali laa gis ak gën a dëgër ak gën a yaatu waaye soppi ko gisuma ko Sëñ Saliou moom dafa identifier dafa xool gis ni nii ñuy doxee lii la dëppool bu jox ñu tur woowu moo gis koo xamante ne xam nga ne lii yelloo nag moom nga jël médaille boobu takk ko ci dënnam ne ko yaa ko moom kon consécration la. waaye ñaax la it ak soññe. ab soññe la consécration la mooy dafa gis ne nii ngay doxee lii la dëppool mu wax la ko yow itam nga ne alhamdulilah rabbil alamin kon de ginnaaw maa ngi ci yoon wi kon dinaa gën a laxasaayu kon ci lañu li tax muy point de fracture tamit ci lañu tàmbali nag suñu siège bi nekk Touba. léegi danañ ci ñëw waaye dafa am loo xamante ne dafa nekkoon at mu marqué woon màggal gi. muy atu 1995 gannaaw bi ñu doon màggal centenaire maanaam téeméeri atu exil bi loolu itam laataa muy am na benn
assemblée générale boo xamante ne daara Hizbut Tarqiyyah def na ko gannaaw ñetti at ci ginnaaw bi mu amee tur tudd Hizbut Tarqiyyah ñu déglu waxtaanu Serigne Atou Diagne. Un mouride pur day nekk un nationaliste de classe exceptionnelle du koy wanteer boppam du koy fo du koy caaxaan du ko jubadi nit ku yiw lay doon ku am farata du dox sax di gestu ci lu amul maanaam liggéey ak jaamu yàlla ak yaakaar borom sëñ Youssou gis nañ Serigne Atou Diagne ci wax ji mu mel ni moom ci li nga xamante ne moom mooy li nga mujjee léegi lu bees amul waaye li nga xamante ne ab continuité la ndax tur bi nga xamante ne jot ngeen ko mu doon ab soñe doon ab ñaax doon it ab mandarga ab identité. waaw man de li ma gis ci li tax ma ne feddali laxasaay rek moo fi ne ak xeex ci yoonu yàlla suñu borom te lislaam dafa am loo xam ne dina baax ñu leeralaat ko ndax màggal gi nga xam ne moo ne suñu kanam bis la boo xam ne bisu victoire la xam nga victoire culturelle suñ koy célébrer di ko féete sëñ Tuubaa ba muy dem ñu ne nañ ko yóbbu fexe ba kenn dootu ko teg bët ngir njàngale mi mu commencé indi ci réew mi mu ne marix mu dañ sëñ Tuubaa tey dafa mel ni aw turam moo fi gën a siiw ay turandoom ñoo fi gën a yaatu ab liggéeyam moo fi gën a moo fi gën a sax ci réew mi ñu ne ba fi ñu doon àdduna sépp a koy xam. danga ñuy may ñu xool élément bi nga xamante ne yaa ngi ci doon wax lu mel nii te loolu 1995 la woon. koo dégg mu tuddoon xaadimu rasul rek sëñ Touba am na ci ndam loo xamante ne kenn mosu koo am du démb te kenn dootu koo am ëllëg mooy fu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam toogoon digganteem ak mbindeef yi ak ñeewante gu mu leen ñeewantoon nun ñii nga xam ne ñooy xeetam li mu ci bëggoon mooy bés penc nun ñii ñëpp bàkkaar yi nga xamante ne moo ne ci nun lënganu ci wàll gu ne sunu borom bañ ñoo atte ci loolu te atte ñu ci yërmandeem loolu sëñ Touba neen da ciy bëgg jëf loo xam ne bés penc nun ñii ñëpp kenn duñu laaj dara loolu moo taxoon mu toog diir bu yàgg lu toll ci fanweeru at ak lu topp xeeti coono bu ne ñu teg ko ko xeeti tiis bu ne ñu teg ko ko noonu jamonoom yi nga xam ne ñoom la jamononteeloon muy tubaab yi ñu boole kook ñoom lu ne ci lu bon lu ne ci luy alak lu ne ci luy faat bakken tubaab yi di ko teg sëñ Touba tey jii ñu tuddee ay murit suñu bopp wëlbati ko di nuru tubaab du nuy gor as gor soo mës a dégg mu dee fi barab teraanga ko fa rey mënaluñu sëñ Touba lenn kenn ci ñun mënu koo sant kenn ci ñun mënu koo fay doon ay gor rek la ñu mën a doon. sëñ Youssou ñaari wax yi soo ko dëppalee li nga wax ni ak li nga waxoon 95 la ma fa mel ni amul différence de. waaw fukki at ak juróom benn la waaye man de li ma ci wax rek mooy sant yàlla suñu borom ndax ak dëgg du soppiku lenn nag laa bëggoon wax léegi ma ñëw ci mooy sooy màggal dara loo xam ne dafa la ñor mooy victoire dafa am lu sëñ Fallou Mbacké mu tedd mi waxoon dafa wax ne nii tubaab yi di def ci seen xare yu jeex yi mooy lan ci français xare bu jeexee nga am victoire noo koy célébrer. waaw d'habitude day li ñuy faral di def mooy kenn ku nekk daf koy béggee. ok di ko mandargale. ci cant gi mu ci am. ok mbégte moomu ñuy feeñal dafa doon loo xam ne lenn rek moo ci motu moytu loolu islam bañ waaye feeñal mbégte dafa mënul ñàkk ci bis bi kon bis bi màgg na ñoo ngi bernde ñoo ngi jàng alxuraan ñoo ngi jàng xasaayit ñoo ngi teralante waaye nañ ci gën a boole xam ne bis la boo xamante ne nu ñu gën a feeñal mbég mi ba ku ñu gis xam ne bisu mbég la loolu amul fu mu yem rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy jógee Makka di dem Madinatul Munawwara dañ koo gàttandu dañ koo teeru lañ ko doon teertoo ba bisub tey kenn ku ne mën na koo xam waaw dañ wax taala al badru alayna
xam nga xam ne tey jii dikku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ñii di sar xolle ñii di ko feeñal ci mbég waa Madinatu Munawwara loolu tey jii te lislaam la bokk. te it ab sant yàlla la. sant yàlla suñu borom la nga jël tamit Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi bi muy dem di rafaatale ba muy gis nga lu jiitu muy ñëw Touba di rafaatale sëñ Gaawaan dëkk bi di Dar Salaam boobu sëñ Gaawaan fukki at ak juróom-ñeent la am dama bëgg képp kuy ndaw ci Sénégal nga am jom xam ne fukki at ak juróom-ñeent bi ko sëñ Tuubaa di booleeg juróom-ñeent fukki laxasaay ak juróom-ñeent dénk ko dëkk bi sëñ Tuubaa dellu see dara yàqu dafa leen doon yar di leen tarbiya di leen teg ci yoon fukki at ak juróom-ñeent la amoon nga jël ba mu dellu see ci géej gi sëñ Tuubaa bu mu ñëwee ak fa mu jaar fépp bay ñëw Dar Salaam nan la ko sëñ Gaawaan gàttandoo waaw deful lépp de ndax lu mu defoon xeeb na ko àgg na sax ci yaakaar ne xëj na war na cee boole la Seydina Ibrahima defoon ba yàlla suñu borom dimbali ko ci yaakaar na ne war na cee boole doomu aadama nga xam ne kooku bu dul woon ndimbalal suñu borom kenn dootu ko waxati kon mbégteem la doon feeñal ci lañ fa rendi ci waxuma la ci ay nag waxuma la nangam waaye tapis rouge yi ñuy wax nii rek lu ko raw defal na ko sëñ Tuubaa ku ne xam ne sëñ Tuubaa bu ciy dox sax du ci bëgg a dox day dox ci wet gi waaye def na ko ngir nit mën naa woyafal boppam waaye yow bul ko woyafal. loolu ci ab waajtaay ngeen nekkoon maanaam ci atum 1995 jëm ci centenaire bi waaye ñu wax léegi ci màggal gi nga xamante ne moom moo nekkoon ci atum 1995 di màggal téeméeri atu départ en exil ñu xool élément sëñ su wàccaay gi daara Hizbut Tarqiyyah am ngir xam ne lii téeméeri at la luy màgg di màgg ba yegg ci téeméeri at defe naa ne comme ni nga ko waxee léegi am na wàccaay gi mu laaj yan moo nekkoon éléments yi ngeen mettre en valeur pour dox jëm ci wàccaay gi tax magal 95 bi mën a am. xam nga man dama la koy tënkal ci Hizbut Tarqiyyah benn jëmu la am benn objectif la am amul ñaari objectif mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ginnaaw benn objectif la am muy liggéeyal Sëñ Tuubaa kon xel yi xol yi yéene yi ak yaakaar yi ak kóolute yi ak pexe yi lépp ci Sëñ Tuubaa lay jëm mais loolu innovation da lay yomb ndax entreprise képp ñi jàng management di ci sonn jël seen jot gépp sànq ko dem jàng ñi management bu ñëwee dañuy innover dañuy indi loo xamante ne ku compétir ak ñoom ñu daaneel la Hizbut Tarqiyyah dañ amul ñaari programme benn programme la am liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy xëy liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy gont liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy jànq liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy rañaan loolu nag amu ci loo ci tudd mu doon ndamu day doon bor bu ñu ameel Sëñ Tuubaa boo xam ne suñ dund gépp mënuñu ko koo fay waaye jaayante nañu ne duñ ci rax leneen nii la jëwriñu daara ji di doxee
waaye yamut ci moom ki tàmbalee ci bopp bi ba ci ki mujjee bind looloo ko fi indi looloo ko fi bàyyi ki nga xam ne dañ ko affecté ci secteur ne ko yow sa secteur sécurité la boo ko fa gisee xam ne kii li muy def ñor na ko ki ñu affecté ci secteur ne ko yow wàññoo ngay liggéey boo fa demee xam ne li muy def ñor na ko. jun daal xoolu leen fi nga nekk ak feneen li ci nekk mooy li ngay def ak la la fa yóbbu te mu war a mën a dëpp ak ngërëmal sëñ Touba. mooy ndigal li 95 kon at la moo xamante ne lenn moo doonoon message bi 100 ans la ci 1895 ba ñu yóbboo sëriñ bi 100 ans 1995 ñu waroon ko marqué te mu mel ni bu ko ñëpp marqué it ñun kenn waruñ cee jiitu ndax ñun ñoo doon otage yi nga xam ne bi ñu yóbbu sëriñ Touba di ko jëlee njaareem di ko jëlee ci yéen yóbbu ko njaareem dañ ne nañ ko yóbbu njaareem waaye nañ fexe ba école na doon suñu stratégie ngir soppi murit yi nañ fexe ba seen doom yi nañ dugg école ñu soppi leen ba nga xam ne dootuñu leen mën a xàmme kon tey jii bu fekkente ne ba ñuy nekk école toog jàng xasida correctement sax mënuñu ko woon sëñ Abdou Lahad ci jamonoom ñu créé mbooloo mi ñëw di jàng xasida yi di tàmbalee ci sax mbindum ndeyjoor lañ ko daan mën a xàmmee ba tey jii koo ci jox kaamil alxuraan mu mun koo jàngal boppam def ko addiyee Serigne Touba ci bisam bi mais kooku kon loolu victoire culturelle la loolu mooy daara ji mooy résultat bi te loolu feeñ na ci jigéen ñi boo seetee xale yu ndaw yi gis ko boo seetee ñëpp gis ko activité yi itam tey jii màgg na ba yaatu defe naa digg ci ñëw ndax li la tax a jóg bu doonee liggéey Sëñ Touba bépp bunt boo xamante dañ ciy liggéey Sëñ Touba day taxaw. léegi ci loolu xam naa ne léegi temps bi jeex waaye fi ñu jëm mooy gis nañ ne 1995 aussi wala lu xaw a jege loolu ay yu bëree bëri maanaam du ma wax ne soppeekoon waaye gën na màgg ci doxalinu daara Hizbut Tarqiyyah ndax gis nga am ngeen seen barab gannaaw Dakar am ngeen seen barab fële ca Touba mu doon nag barab bu yaatu ba nga xamante ne sax mën nañu wax ne ab quartier la ab dëkk la donc yooyu itam ngeen tàmbale mu am benn organisation boo xamante ne xëy na amoon na waaye gën na dooleeku ñu commencé di am li nga xamante ne moom mooy direction générale Hizbut Tarqiyyah ak secrétariat ak ay cabinet du responsable moral mu doon organisation boo xamante ne maanaam ku fay ñëw wala muy doog a ñëw daf koy yéem loolu fu mu jógee. waaw nosu la rek yoonu murit moom lépp lu ci juddoo nosu dafa war a am ndax direction générale bi ngay wax noonu te Serigne Atou Diagne jiite ko moom wax dëgg yàlla xam nga nekku fa ay waxtu mu xëy ci boppam nekk ci leneen déedéet ci loolu la nekk ba daara ji sosoo ba bisub tey en permanence donc dafa consacrer toute sa vie ci activité boobu ba nga xamante ne daara la ñu yoroon di fay 20 000 francs location ba bisub tey nga xamante ne ñu ngi gérer institution boo xamante ne bari na ay barab am na tamit ay compagnons de même but yu ko ñëw rejoindre ici ak ay bases yoo xam ne ñoo composé mbooloo mi mais li am solo mooy mbooloo la moo xamante ne loo gis ci patrimoine wala loo gis ci lu muy def patrimoine yoonu murit la. waaye ñu gis na itam ndax ki fi nekkal Serigne Touba képp ku fi nekkal Serigne Touba yow yaa yor la tutelle légale bu mbooloo mi le responsable moral amul lenn loo xamante ne daara ji mi ngi koy yëkkati te du doon loo xamante ne dina am ndigalal xalif général des mourides. xam naa danañ ci ñëw mais fi may waxee mooy jamono jooju gis nañ ne lu bëri tàmbale na di yokku organisation bu aussi gën na yaatu waaye nag ngeen bañ a yem rek ci jàng wala xam le message te loolu yëpp aussi daf ciy bokkaale xam na mooy créer ay entité mbirum économie élevage ak yeneen yooyu jubluwaay gi lan la. waaw xam nga sànq da nga wax administration ma lay wax ne lépp nosu la organisation administration bi daara ji xam nga ne bi ñu doxee tuuti suñuy membres yi bi mu commencé yaatu 89 90 dañoo commencé informatiser donc fichier central buy gérer tous les membres de l'organisation nga dox tuuti di gis ne communication doon un besoin boo xam ne du mën a ñàkk ndax yaa ngi traduire discours sëñ bi yaa ngi communiquer ci mbindum Serigne Touba loolu lépp mu doon loo xam ne besoin de communication boobu yaa ngi xool fu jamono toll lépp loo xam ne jumtuwaay boo mën a am la rek nga fexe ba di communiquer ci loolu nga créé rajo en 95 am nañu rajo tey jii nga xool dem nga ba waxuma la am télévision waaye am nga la première chaîne IPTV du Sénégal ça veut dire IPTV mooy télévision la boo xam ne adduna si boo koy jotandoo waaye dañ koy jotandoo ci télévision di ko jot ci ordinateur di ko jot sax sa téléphone loolu
daara ji def na ko mais lu jiitu loolu jamono yi nga xam ne télématique la ñuy wax amaguñu internet amagul boobu ci la daara ji créé li ñu tuddee le premier serveur télématique en Afrique de l'Ouest serveur grand public boobu temps serveur am na au niveau des banques mais un serveur grand public mooy boo xamante ne ku jënd militaire rek mën a connecté wu xam lu ñu tuddee le guide télématique du Mouride. mais am na li ñëpp àndandoo d'accord aussi ci daara Hizbut Tarqiyyah mais yéen mosu leen a bëgg lu ndaw daal. mais sëñ Touba nan ngay yaakaaree sëñ Touba di liggéey sëñ Touba di wax lu ndaw ku xam nga kuy liggéeyal sa bopp mën ngaa xoog lu tolloog yow nga di ko naan ak di ko liggéey mais koo xam ne ba yow wan nga ginnaaw sa bopp wan ginnaaw lépp ne damay liggéeyal sëñ Touba fexeel ba bul doyati bul naan lu tuuti itam ndax sëñ Mourou Moustapha ba mu naalee jumaa ji ba mu ko rëddee am na mag ñoo xam ne dañ ko ne ah ndax xam nga tabax waaye sëñ Mourou Moustapha dafa muuñ ree leen ndax xam na ne ñii ñoo xamul ki leen mandal ba tax ñuy jàkkaarloo moom naan ko ndax xam nga tabax ñoom ñoo xamul loolu waaye sëñ Mourou Moustapha boobu bi muy song xam na fi mu jëm ndax sëñ Tuubaa mi wax naan wax fir li man banaaw binaa rafia wax fir li man amalahum bi jamee ba mu koy bind boobu jumaa ji amagul mais jëlul benn temps boo xam ne dafa naan jumaa ji nga xam ne dinaa ci jot déedéet dafa ne jumaa jii ma jàkkaarloo. parce que jàpp na lu am la. du jàpp na ne dafa am ba noppi. kon ci loolu xam nga ñun kay ñoo ci des. wax nga léegi Hizbut Tarqiyyah naka jëkk ci sous tutelu xalif fii sëñ Tuubaa bi fii toog la. xamul tax ma ne la am na ba noppi jumaa ji. waaw gis nga sëñ Mourou Moustapha nee na li ma sëñ Tuubaa wax ah te gisaguma ko. ah kaasu café bi ma yor di ko naan ah li ma sëñ Tuubaa wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm ci ne kaasu café laa yor. kon ci xalifa yi sëñ Tuubaa xalifu sëñ Tuubaa yi gis nañ ni itam kenn ku nekk ca jamonoom ni ngeen doon façon dara mosu cee soppeeku waaye léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci xalifa Serigne Saliou Mbacké liggéey bi ngeen fee doon def. noo ngi sant yàlla bu baax tey ñaan nag ci barkeb Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké yàgg fi lool nu sax ci gannaawam di liggéeyal Serigne Touba féete nañu fépp ci taxawun di nu dimbali di nu ñaanal ñu dajeek tawfeexu Serigne Touba saa su ne te loolu yëg nañu ko bu wér li ciy firnde mooy dikk gi mu dikk ci daara ji ci ñeenti fan ci weeru safar dëppook ñetti fan ci weeru juillet 1995 dikk gi nag def na ñun ñëpp ab soññi ak kóolute ak ku rafet njort juraat na it ci kenn ku nekk laxasaa yu yees ak fabuwaat ci gën a liggéeyal Serigne Touba. noo ngi feddali sunu cant ci Serigne Touba ak sunu jaayanteeg moom te fu ñu mën a ne noo ngi fas yéene am taxawaay bu firndeel ndam li mu am ci noonu lislaam yi nga xam ni lu ñu tabaxoon suñu borom màbb na ko ni ma ko waxee moom sëriñ bi hëdama baaxin laa yazaalu hëdima binaa haddu wii laa yazaalu naadima ci loolu dañuy fas yéene doon ay murit saadix te lu ñuy def du génn sëriñ bi ñu fas yéene itam lu dul sëriñ bi rekk bañ ñoo moom ba faw màggaluk ren di téeméeri at ci bis bi Serigne Touba xëye woon liggéey li boromam ci 1895 ak cant la ci ñëpp ngir dolli ko gi ci feeñ ci fànn yëpp te sunu borom defal ko ci Serigne Touba waaye nun waa Hizbut Tarqiyyah dey am nañu sunu cantuk bopp gu beru goo xam ni noo ngi koy seeral Serigne Touba ndax ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen fiir gi nasaraan yi bàyyi woon ci réew mi ngir xeex ko sëriñ bi muy lekkool bu lu woon ndimbalam moom sëriñ bi kon tey jii dinañ umpali sunu bopp baaxi bisam bii duñu ko mën a xam sëñ yu soo gis nañ itam xalifa yëpp a marqué Hizbut Tarqiyyah ci doxalinam ndax wax nga ko léegi amul lenn ci loo xamante ne rek Hizbut Tarqiyyah moo ngi koy doxale lu weesu ndigalu sëriñ bi ndax mën nga ñu ñëw seen jamono ak sëñ Saliou.
waaw dinaa ci ñëw ak rek ci dimension wu dongo boo xamante ne dafay du gëstu xaybu li ne ci biir moom du ma ko gëstu dama koy bàyyee suñu borom mi nga xam ne moom moo xam li ci ne moom mi ñu dugaloon ne ñu laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli ñun ñemewuñu jéem a xam sax xalifa yi Sëñ Tuubaa yi seeni martaba ak seeni daraja ak nan la tëddee ñun loolu du suñu liggéey ñoom ñëpp jëmmi Sëñ Tuubaa lañ leen di xoolee Sëñ Saaliw nag def nañu moom fukki at ak juróom-ñaar tey jii kon moom la ñu àndal ab liggéey ba yàlla suñu borom mu soob ko mu teg ñu ci loxol Sëñ Mouhamadou Lamine Bara di sëtu Sëñ Tuubaa ñu ànd ak moom ba tey jii mu teg ñu ci loxol Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér na la wóor na nag sarti lum ñu digal ñu def lum ñu tere ñu bàyyi loolu dafa doon loo xamante ne moom dong moo ñu boole moom loolu ndigal li mu neex ak mu naqari xàmmewuñu leen loolu defe naa soo ko xasee xam di nga xam ne lii lañu àndee woon ak Sëñ Saaliw yàlla defal nañu tawfeex ju rëy nag ndax Sëñ Saaliw ànd nañu moom àndin woo xam ne bu ma la nee fukki at ak juróom-ñaar xam na laa la koy tënkale dama naan la amu ci benn bis boo xam ne ndigalam wàccul ci moom ndigalam daan na wàcc bëccëg daan na wàcc guddi waaye fu mu ñu fekk ñu jekk ñun dañoo meloon ni armée boo xamante ne fu ndigalam ñëwee waaj nañu ba jekk ndigalam lu mu doon bu dee génie civil jekk nañu ba ci jumaa ju mag ji daf ñu fa doon intervenir loo Xelkom ñoo ko sanc daara yi kon amul lenn ba ci atelier ba nekk Xelkom ñoo ko fa defoon ngir tracteurs yeeg jumtuwaay yi ñuy soxla ñu di ko def machine à moulin boo xamante sax day mën a defar 30 tonnes de farine mën koo defarandoo ci benn waxtu suñuy ingénieur ak suñuy équipe technique ñoo ko réaliser fii te boobu temps yaakaaroon nañ ne expertise locale mënu ko loolu daara yi Sëñ Saaliw ko taxoon na jóg ak camion yoo xamante ne saa su ne ñu ngi dem ak a ñëw chauffeur yooyu kenn koo ci xamante ne mën ngaa dem sa kër ñaari yoon ci biir semaine bi daan na jafe ndax saa su ne yaa ngi ci terrain bi kon liñ seqoon na Sëñ Saaliw ay tabax ba ci Fawzeyni fi nga xamante ne fa la Sëriñ Tuubaa bindee xasida googu kees googu bâtiment ba fa ne sax dimbali nañu liggéey loonu ko ba ci keesu boppam ay liñ fa tabax ci ay bâtiment kenn xamul nu mu toll loolu sant yàlla kër Seexul Xaddim gi liggéey loolu nañu fa feneen noonu defe naa su ma ko doon lim bokk na ci li nga xam ne du yomb li ma la mën a wax rek mooy fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne bis bu yàlla sàkk ndigalam ñëw. soo ko xaymaa mu doon lu bëri kon Serigne Youssou Diop waxtu yi jeex na bëggoon nañ vraiment gën a xuus waxtaan ci lu bëri bëri waaye nag comme dañoo tënk ci ab waxtu ñu ngi lay gërëm di la sant. gis nga àgg na sax ci daan ñu yóbbu ci daara yi ñuy defal formation culinaire sax dongo yi ci togg ñuy tànn ci suñu biir ñi nga xam ne xam-xam bi ci loolu la jëm ñu koy jàngal dongo yi daan na àgg sax ci foo xamante ne dafa naan lii nañu former dongo yi ci njàngum xasida ñu yebal ñoo xam ne dañ leen di former def fa ay fukki fan ak juróom mu ne ñu nag lu ngeen di ñoddi dee leen ko ñoddee xasida yi lu ngeen di jañ dee leen ko jañee xasida yi. xanaa moom moo taxoon mu wax leen seen màggal mooy sama màggal seen gàmm mooy sama gàmm. loolu nag rek laa bëggoon nga tëjee ko muy baat boo xam ne mën naa tënk mboolem li ñu mës a seq ak Sëñ Saaliw nee na la ma leen waxoon maa ngi leen koy fàttali seen màggal mooy sama màggal seen gàmm mooy sama gàmm. kon benn te fekk sama ñaan di nangu fekk yàlla suñu borom mi ngi nangu sama ñaan seen liggéey bi kanam la jëm. jërëjëf sëñ si jërëjëf. ñoo koy gërëm bu baax di ko sant mbokku téléspectateurs yi ñoo ngi leen di gërëm di leen di sant ñu rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ngir ñu dégtal leen émission 40 ans Hizbut Tarqiyyah ñu joxante daje beneen yoon soobee suñu borom salaamaaleykum wa rahmatullah.